jërë ngeen jëf mbokk yi dellu di leen nuyu rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun. léegi leer na Pape Diop mujj naa fekki waa Benno Bokk Yaakaar ngir mottali 83 députés yi ngir que waa Benno am majoritaire fële ca Assemblée nationale ginnaaw bi ñu amee 82 députés benn rek moo leen teewoon am majoritaire fële ca Assemblée nationale ginnaaw coow li jiboon kan moo war a fekk Benno Bokk Yaakaar mujj naa doon kii di Pape Diop nekk njiital bokk gis-gis mujj naa fekk Benno Bokk Yaakaar. Pape Diop ay kàddoom fan yële ci ginnaaw nee na woon du fekk Benno Bokk Yaakaar lile jaaxal na ñu baree bare lu waral Pape Diop fekki Benno Bokk Yaakaar jaa ngeen jëf.